alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayru xalqillah yaay gën di mindeef Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayru xalqillah yaay gën ci mindeef Mamadu Rasul. waaw kay salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki àddina su ngeen gisee lii nag xam ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal ak ëpp doole lan moo xew tàkkusaanu Seydina Muhammad gi ñuy def at mu jot fii ci Malika tolloog sunu bésu anniversaire mu nekk le 14 février incha allahu taala ren nag bés bi daay ala daw me ndax dafa nekk benn xeer bu jëm ñaari picc sunu anniversaire lay doon waaye ñu fas yéene ci ñaana sunu wayjur yu baax yi ak sunu maam yu baax yi fi nekkoon te bàyyi ko fi incha allahu taala ren nag mu tolloog àllarba 14 février incha allahu taala di ci woo julliti yàlla yépp di ci woo mbooleem dawaayir boo xam ne yaa ngi fii ci Malika ak waa Yëmbal waa Caare Kër Masaar bàyyi wuñu kenn seen bis baa ngoog seen mbokk seen xarit Seydina Alim Ndiaye soppe Seydina Muhammad di ko def fii ci Malika ñu di ci woo jullitu yàlla yépp xam naa nu bàyyi leen Alaaji Tidiane Lam mu àggale incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko Seydina Aliou Ndiaye waxee mu ngi noonu rek mercredi le 14 février incha allahu taala à partir de 17h ñu ngi ci woo daayira yëpp képp kuy daayira rek di jullit ñu ngi la ci woo ndaxte bis bi nag Seydina Muhammad lañ ko jagleel kon nag ñu ci woo ñëpp ku ñëw sa aajo dana faju barki sallaka alayka allahu yaalamal huda jërë ngeen jëf. waaw kay mbokk mi ngi noonu comme ni ko Alaaji Tidiane la mu waxee bés ba nag 14 février ñun ki nga xam ne mooy sunu Valentine kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku sopp yonent bi rek ñi la ciy invité ki koy taxawee mooy Alxaaji Issa Laay bu Yëmbal ki nga xam ne mooy waxtaan bis ba mooy Oustaz Mamour Sey bu Jaxaay incha allahu taala ñu woo murid Tijaan Xaadir Laayeen bàyyiwuñu kenn mboolem ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci sunu tàkkusaanu Seydina Muhammad incha allah.